الفاتح لما أخلق من الأرواح والأبدان والخاتم لما سبق من النبيين والمرسلين الناس للحق بالحق من الحق للحق إلى الحق حق الحقائق حق الحقائق محمد المحمود الحامدي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ورضي الله لنا بهذا المحضر فلتعطفي بالنظرة بها عنا الوتر أيها السادة العزة أيها الجمع المبارك والحاضرون الكرماء السلام والرحمة والبركة مني عليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ماني نيو نينت ديالي ماني نيو نينت ديالي ماني نيو ديال كوفي ديك ماني نيو ديال كوفي ديك ماني نيو ديال كوي ديك سما كارتو ماني نيو ديال كوي ديك ni yo bobu na gala bama ko ñeppale ñepp ba ñepp ñeppo ko dina ko ñennal ñenn ci biir ñepp ñenn nak ñooñu ma ñenn tan ci biir ñenn suñu ñenn to ñom ñenn ñenn tal gi ma le ñenn tal da ma le ñenn tal ñenn tal gi ñenn to ñom ñenn ma nangu ñenn tal gi mo ñepp ko ñepp fof ñepp ko ñepp xof ñepp ko kon ko nan ñennatal jurole ñennatal ñom ñenn kesse ñenn to wuñ ko kon nak na ma bayima ñennal ñenn ci biir ñepp di nuyu njabotu imam qadi ali njah di len ziyara di nuyu khalifa bi di ñaan yalla nako yalla yagal suñu kanam yokku ya di nuyu imam babakar di nuyu cheikh tidiane nya di nuyu serigne dia di lay nuyu di la ziaré bu baakha baax di la wacce sa wacce way di nuyu chef de quartier bi di nuyu monsieur le maire mar ali mar mar dum ci mom di nuyu daïra djokul di nuyu daïra mustashidina wal mustashidati ci jappalé gi ñu jappalé ci côté sonorisation di nuyu daïra ali imran di fitéw di nuyu daïra ali ilwan ci awon peul babakar nya ñew na and ak une très forte délégation man leen di nuyu ñew wa ci awon peul di leen ziar di leen lokkel di contant ci ñom di bet ci ñom di nuyu daïra ali imran keur moussa ñew na and ak imam mohammed cham di sama moussa ak bass harouna di nuyu daïra ali imran anmars ñew na and ak abdou djegel ak ñi wara andal yef ñew na di nuyu daïra ali imran bu mboro ñew na di nuyu daïra ali imran bu louga ñew na avec une très forte délégation soxna aïda saw ñew na soxna adja djok soxna awa soumaré ñew na ak oustaz ngay di nuyu daïra ali imran bu séni wi ñew na cheikh tidiane ñew na représenté len ñom ñepp ñu ngi len di nuyu te di len ziar fa tabarakallah nak ñu am ben marag muy adja soxna fak cissé major di ñaan yalla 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 guddel fa yalla yalla yok wër yalla yalla yok sutura yalla yalla yok ay maqama binne bis bi ciap ne kan moy sun marag dama len ne ah amna jigen ju set jigen ju sel jigen fa tabarakallah ju bax yo xam ni sun ko tuddé bis bi dana réussir ci ay ñaanam ak yalla ak barké baye ñu ni mako kan la man len jël len aja soxna fak cissé major fon soxna ci ñu lay nuyu di la ziaré ñew nga and ak sa wa kër lu la war ci bis bi def ko yela wax ci bis bi yepp def nako contane nan deg na yalla yalla guddal fam yalla yalla yokku wel
di ñaanal itam soxna seyna bullo fa tabarakallah mom itam ni ngi contane ci mom di tek ci mom liko war ci dis yeup def na sunu pare itam al imam sa'id ja neeku fi ci zahir wa mais ruham ni fi mom itam borom maqama la borom cierle ci diine ci cierle ci jarefa ndax day na rek cier doom mam qadi ali ja ko kitam ni koy ni diko ziaré diko jaaré ci njabotam bu tedd gi fi nek diko jaaré nan ci sun wolé la sun xarit sayyid cheikh ahmed tija di nuyu nak mepp yaay jamil wa tabarakallah lepp nek ne jamil jamil moy fi lu rafet rafetam nga bis bi ci say way yu neex ma sha Allah ak say doxali di nuyu nan sa wolé sa mbokk sa xarit cheikh ahmed tija mom itam mi nga xamni mi ngi sawet ni ngoy nuyu di contane bu baax ci way yi fooy mu melni itam bi julli joté amna ni djub dem julli ci est ce valable na oui valable amna ni tok djiglu waxtan bi est ce lolu valable na ci dina ak ci tariqa wa valable na ci dina ak ci tariqa ñepp liñ def valable na fi su sukkandi ko wat yenenbi sallallahu alayhi wa sallam sahaba yi lañ doon dem ghuraizata ci wetu medina la nek yeneenti bi ne yeneengi dem muni waaw muni la yusalliyanna ahadan minkum illa fi quraysa yeneenti bi ne hey bu len ci li takku sa mut ta agu len quraysa sahaba yi départ ba ci digu yoon wa tafsan jot le ñi ne ah nu ni def ñi ne ah tafsan waxtu ya la day dem julli ci bo da dem julli ci ñi ne ah ndigal li kat moy bu len julli ci takku sa mut ta akule no waraysata dal di continue dem ba ko waraysata tuti yeneent bi ñew gis ne mbolo mi amna ñu sedd liko ñaar amna ño xamni bi julli joté da no dem julli am ño xam da no ag ba ko waraysata tuti yeneent bi ki tegeewul kenn ni ñaari kurel yef li ngeen def valable na diine dafa yaatu nañ yaatal lu te den ni kon nak fa tabarakallah kon buñ ko fa manti wa fa tabarakallah kon ñu nara waxtani lan bëgg cheikhna ahmed tijani ak jaaré ko ci mbindu mak ñe dundoo nak mom ak mbeugël ji ban jeexital la amon ci ñom lool la nga waxtaan suma paré nak ñi ni ma randal hommage ñaari nit ñaari kilifa ñaari sang ñaar ñu am leer ñu ñak leer kenn ki moy sunu khalifa bobu ñuy wax sayyid cheikh ahmed tijani si nako randal kenn ki moy kan moy al amin mawlana wa shaykhina al sheikh abd al aziz si al amin su ko defé nak ma delu ci wat touti ci sun parent bi marraine bi tejé ci ñoo après ñu ñaan ñu tontu question yi après ñu ñaan néna na nga xamni baatu mahabba bi firi ciofel baat bi arab yi ñing ko jëlé ñinal hubbi baatu mahabba ni ngi baye ko ci al hubb bi firi mbeugel wante itam wal hububu pep ni ngay agne mi reere ni ngay nekke momit min al habbi ni ngi baye ko ci habb kon dafa melne pep mi ni dundé baat bi fimu baye ko ak ciofel gi nga xamni mom la sunu ruh di dundé sunu yaram pep mi ni dundé ak sunu ruh ba bi ni dundé ñom ñaar ben masque rek mo leen wutalé ki hubb ngay wax ki habb ngay wax mi ñu bokk fu jogé néna ba tu ciofé gog moy dundal ruh yi a do xeyé suba ñu jox la sa ndé ki ngeen nit ki ba sa bir fess dundal nga sa yar mais dundal ko sa roh ba nga dundal sa roh julli jot nga julli
do paré nga wirdi lazim do paré nga wadifa so paré na ñu tégal la sa ndéki nga ndéki su ko défé baatu mahabba ñeu dundal sa ro baatu habbu ñeu dundal sa bir néna bu ñëk bi muy mahabba moy dundal roohi néna bu ñaarël bi moy hubbu di perku néna moy dundal yaram néna nak ñom ñaan ñap nécessité la kenn mënul ñak ndax doomu adama su yaramam dundé te roham dundul mu alko su roham dundé te yaramam dundul mu alko fokk ñom ñaar ñuy dund ñu ni ki naka lañuy xamé né roham mu ngi dund mu ni so démé ba li nga ñëmé won lu bari ci lu safa dem nga ba jamono ñëmé torko xamal ni sa roh mi ngi dund su ko défé nit ñi na waaw di mom lu ko dal yim daan sol mo fi daan sol yaay da kay téré mo fi daan sol ndoké mo fi daan sol ndobil tay mi ngi sol mour ah ou bien c'est changé waaw lu tax mu changé roham mi ngi dund su féké yaram yi ngay dundal nak dundalo ro biir ngay am ak ganaw biir bu reuy ak ganaw bu reuy motax sahaba yi dañ dan chaxante sahaba yi dañ dan chaxante ndax fokk mo wax len lan moy tiofel wax len jeexit bi tiofel am wax len sakti tiofel wax len nan lañ ni beugé cheikh ahmed tijani ñen ci waxtan yoy la na waxtan néna ba sama la ci ja ci jataay sahaba yi lu gënal ri ci aduna ni jekki jekki rek indi ben masala la lan mo gënal ri ci aduna sahaba yi ñina i papa ñi ni i yaay ñi ni i nugu ñi ni i risala yoni di yalla yoni yonenti mo gënal ri ku nekk wax ba sayyidina ali dal di ñew ñu ko lan mo gëna reñ ci aduna mu ni ciofer ñu ko luta mu ni kan mo gëna mag ci mbinde fi ñu ko yonenti mu ni kan mo gën ci mbinde fi ñu ni yonenti bi mu ni yaay yalla du papa du yaaya du ni jaay du mama du mama tier leen rek le sekk ak yalla yalla da ko sopp ñepp nak xam ni kéro ciofel moy ni gëna reñ ci aduna neena ciofel gogu nan moy ponk bu mak di gën ri ci yoonu souf yank souf zo soko xamé deugantam so laté lan mo gën ri ci soufisme dan la nan ciofel ndax kat lawla al mahabbatu ma wasala shaykhu ila allah dulul won ndax souf yank ñaar la serigne talib serigne du sopul won yalla keur keuri ci yalla ba ak ci yalla du nek seri talima itam su bëggul won yalla du ak ci seri ba defa agale ba ci yalla kon yow mi bëgg ak ci yalla ak ki lay agale yow mi bëgg ak ci yalla bëgg yalla la taxaju ki la agale ci yalla bëgg yalla tax mu agale ci yalla li leen da yele bëgg yalla la kon lepp bëgg yalla motax way kat bu mag bi moy imam shafi moko way ndax ñu bari da no xamul ne imam shafi bu faqih kesse sha'ir la won motax mu daan wax ni lawla anna ash-sha'ra yazri bil ulama'i la kuntu al yawma ash'ara min labit mu ni won ci lu won way day wañi xam xam kon tay ma gëna mëna way koku ñuy wax labit labit mo way ala kul ma sawa Allah batil wa ala kul ma khala Allah batil wa kul na'im la mahala za'im lulul yalla nen la moko dekk wax ni wala fi wax lulul yalla nen la yonent bi bim ko deg yeb def ni musuma deg kaddu bu deggor non motax mu wax ci hadith ne
أصدق كلمة قالها شاعر قول الكلمة التي على كل ما قضى الله باطلا. إمام شافعي مؤمن موحد تعسى الإله ننجي مويا يالا وعنت يومين ويا الله تزهر غي فينيال حبه نبغ غي يالا من هذا بغنا يالا بنوك ديكو موي محال لو جومبلا في الخياس تي نات بديع لو تومراني لو كان دو نيكون حبك سكفيل دي صادقا دي دغ لا اطعته دغ توك يالا ان المحب نك اجي بغ مطيع غي توك لمن يحب نيلكم بغ nena xofel gogou nan nena xofel gogou nan moy acier xam ngeen ko moy acier bobu nga xam ni do ko jëlon jël weñ tek ko ci wétam weñ gi moy weñ ci wax fer day fetax ñoo tafu ci acier xofel talibé nan nonu la mel manam do soppé cheikh ahmed tidiane sa xofel gi ko sopp day jess ko xecc mbor yi nek ci cheikh ahmed tidiane diko def ci yow diko xecc kenn ko nek nak sa degré assier ni mu tollu rek lu toll nonu ngay yanu ci mboti cheikh na ahmed tidiane motax ni al mahabbatu tafel miqna isul muridina moy assier tadibi isbiha yajzibul murid asrar ash-shuyuqi hatta sara ila muntaha ci lolou la le talib bi xecce mo yi nek ci serigne bi ko xecce benn par benn ba ag fu jeul legui non do amul assier do xecce da manga do nek ci serigne soppo ko secret yi nek ci mo do ci xecce da motax tasawuf mu souvis wax bu garaw wax bi moy talib ak serigne tan mo wara dam ci kaw morom ndax serigne mo wara tim talib nan ko dudul won man wala talib mo wara wax serigne dudul won man kan mo ci wara wax dudul won ben tiax bu reey la buni wax buni tiax ci soufiane ni du serigne mo wara dam ci kaw talib ci bopam mo wara tim serigne nan ko dudul won man lutax nitu yalla yi ne mahabbatul kabir للصغير لا ينفع ومحبة الصغير للكبير ينفع إلا محبة الله نيتو يالا يينا نبغ يوننت بي بغ لا دولا جيت يوننت بي بغ لا دولا جيت نبغ يوننت بي مولاي جاي شيخ تجاري بغ لا دولا جاري دار نبغ شيخ تجاري مولاي جاي شيخ عمر فوتي بغ لا دولا جاري دار nga bëgg cheikh oumar fouti mo lay jël cheikh alhadj malik bëgg la du lay jël dara nga bëgg cheikh alhadj malik mo lay jël motax ñu ni ci dëgg na talibé mo wara dam ci kaw serigne ne ko tim serigne bi ne ko du lu won bëgg gi mo la bëgg do ma aggalé ci yaa ndax du ko serigne bi bëgg doon itam te bëgg ko du ko jël yent yalla no bëggon na kana doon jël mais kana bëggul doon bëggul bay est-ce que tiofel yont yalla no jariñ na kanan dede mais du ko kanan doon ci beggol rek doon te yont yalla no begg ko kanan dana jariñu ci baye ibrahima begg na baye mais bayam begg ko motax bayam jariñu wul ci ibrahima yont bi begg na abi talib mais abi talib begg ko nim ko wara begge ma begge ko beggelu muhammadu rasulillah bañ ko begg beggelu yatimu abi talib motax nitu yalla yi diko taxé motax kon serigne ci nañ yeb ni talibé ñoo wara dam seen kaw talibé bu ak ci yalla itam wala mu am cër ci serigneñ na nga yeb ni sa tiofel mo la agalé ci yalla sa tiofel mo la agalé waye bu jage ni sa serigne mo la fa agalé dédé sa bëkk gi nga bëkk serigne mo fa agalé lolo tax ma wax ni tout temps talibé bu bëkk serigne ñu bëggel du dëgg dana jali mu mut la xat fokk mu jali serigne bu dëgg bu nak man na fé nek te talibé du jali mais talibé bu dëgg mo fu nek
day jari ma jox la ci exemple dafa am benn wëy yu wusiw ci wëyu te ñent rek la moko yitté nan sangara jigen ya ak jëw ni ñu ngi tuddu Abdul Haq ñu ngi tuddu Abdul Haq ci wilaya té du wëyu wëyu mu am ben way bo xamni ñom ñaar ñoy andando di def lu bon lool té ba nga ñu ko tambalé def gënaaw tap sa ci mi andando di def lu bon lool mi ngi tuddu Abdul Haq ñom ñaar ñoo bokku tu ben talibé jugé dëkkal seen dëkk digg ko waji mi ngi amé won juroom ñaari kër mu jaay juroom ñaari kër yépp compte bankam la fa nekkon ci xaaliss yépp mu dindi ko lepp totaliser ko muy 60 millions mu gaddu saga tukke sen dekk ñew aksi jëm ci Abdul Haq momu siwe wilaya te fekk wëri la te fekk wëri la fekk Abdul Haq mom ma nga tek sangar sax tek jongama ya tek yakuy ñi waji muy lek nek ci digënté jongomay am ko fëgg mu ni lajëlé mako koku ñu tuddu nek ci yo tani ko dina ñoo ko no tuddu mu ni Abdul Haq ni ah wax lé ko mak sama waji la mu ubbi rek nek tani bi bobu tani bi ñu dé fëgg ma dem dem ba bi mu accé xolu sangal xolu jigéen yi xolu zahé dafa ñëw rek sukk ci karamam ram ba accé ci bop nek sama alal yépp 60 millions la bi ñu ma ko lo jeppolo ko nga nangul ma sa ngeb sama aju ci yow mu ko nangul na ko tali bi bi contane mu ko nan amna tor bo xamni mi ngi 5 km ci dekk bi jox len ko ñetti ñu sumbu ñu jox ko ñetti mu ni demal nga goral ma tor bo waji da dem gor tor bi bi wax ci ci tor bi timis mi ngi jot mais contane gi contane ci nangul gi ko serigne bi nangul mo ta sa noppul dafa aksi rek commencer gor tor bi waji top mustuti Abdul Haq benen wuyu bi ñew ñom ñaar ñu and di tiaxan ñu dem ci lolu bu yagg nitu yalla bobu ñuy wax qutbu zamanu jamono bobu febar febaru de nitu yalla yu wër ko aqtab yi deg na ci ki ben way bu ne aqtab yi 14 la mu ne ko da jum 14 7 la motax ñuy wax 7 lan wo bi aqabis wo bi aqtar bi sa'at motax ñu koy wax 7 lan kenn ki wazirul yamin kenn ki gauche bi lay nek kenn ki droite bi lay nek kenn ki ndey jor lay nek kenn ki chamoy lay nek kenn ki ci kaw lay nek kenn ki ci souf lay nek kenn ki ci merkez bi lay nek ci tukki bi mu nek merkezul fukum yi wal maani 7 lan ñet ñi dañ leen di obliger kenn ki bokk mazhabu imam abu hanifa kenn ki ñu forcé ko mu bokk mazhabu imam shafi kenn ki ñu forcé ko mu bokk mazhabu imam ahmed ibn hanbal ñet ñi ci dess ñu choisir mazhab bu leen neex waaji tek ci ne afraad yi muy mafatir kunuz ñi yere trésor public bu yalla 7 la dañ ko dëgg juum 7 114 la comme li musari alquran yi saabune ak benn mafatirul kunu cheikh bam ca tollo cheikh mi ni waxtan yi mi ni saaram mo do inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatil qadr motax julli suba cheikh mo nga dan jang tisbar inna anzalna la do jang takusar mo nga dan jang tibis mo nga dan jang ge mo nga dan jang ta am na yo xam kenn ko li ma dem khutba zaman bobu tollu ci sukura bimu tolle ci sukurat aqtab yi wër ko ni ko yow ñaata at ñu topp la waccal ci réew mi nga gëstu talibé bu baax mu yanu sa secret fim tolle yaa ngi ñi di génn àdduna dee ta secret kenn du ko doll sa day ni mu ni leen ki ma waroon nëggu ci fekk si nam ñu ne ku mën a fekk si ni Abdul Haq mais jël 60 millions yi yaakaar
Abdul Haq meen nga woli la fekk du woli woyu la mu jox ko 60 millions nek ci tolam be di gor yalla neene yereem bu sel la ko yalla faya mbollem secret ak mbour bu nekkon ci mo fi yalla di rocc ci sama roo secret yi di dem ci mo yalla rocc ci rooham rek roof Abdul Haq secret be Abdul Haq nek ko qutbu zaman fofu nga gis ne fofu tiofel motax serigne amul mais talibé bu deggu amna motax resultat amna talibé agna ci yalla nena motax itam benn serigne pour wone talibé du deggo sopp serigne am rek lu ne dana ko ci am tiofel batay wax talibé gem gem talibé bi ne ko waaw waaw mu ne ko ah duma len won daggal sa bop pa ko indir mana ndax dang ko def talibé bi ne ko waaw waaw mu ne wa bax talibé bi dem rek sen keur fekk du du neegu papa fekk fa benn way rek ne tepp bet bop bi dang ko indir ko serigne da fay sañ ne ko bopa ni serigne bi ne ko yow ja i mu ta fa mu ne ko yow serigne man duma la tafé lo wax rek ma def mune ko dama jëri tor sama jël tor mune ko ñëtal mu ñëpp mune ko est ce sa bop papa mune ko dédé ki dal benn wuy say say bu nekkon ci kon bi la jël kon bi la jël kon bi la jël dëkk bi la jël dëkk bi ba nga xam ñëpp gis na ñëpp mu faako la serigne bi gis ci baati mu nekk ci kër papa yi waji am lu fay def serigne bi bëgg na toalé pass passu talibé bi mune ko daggal ma sa bop papa mi amul benn nit yalla bu daggalo nit bop papa am la ko don nat wuté talibé ba mota deggu dafa bax yenu serigne bi sag bi dis gam sa bu gisee saret rek wala voiture wala taxi mu xalaat serigne bi jël taxi serigne bi mom bot ay loxom rek di bay innal mana ila def dal bi xol xol di wo di xol ba mu yag ne kon ne ko serigne serigne bi bot ay loxom rek di def ba mu yag mu ni ko grand serigne bi bot ay loxom di nak mu ni ko boy boy da saare du mi mangi def serigne bamu yag boy bamu yag gar deug ko dal nonu dal moy li nit yalla yi wax nek al minnatu ndamli laysat li cheikh serigne momul ndamli ala murid ci kaw talibé bal hiya ndamli li murid ñel na talibé ala cheikh ci kaw serigne ismir lan lawla mahabbatul murid du won mbeugelu talibe wa safa'i batni ak selu batni man tafa'a du jeriñu shay'an da min shay'i ki serigna ñu bari nan day fop ne serigne dalay agale ci yalla forcément ñu bari lo la fop ah serigne amna ci ñuy agale ci yalla directement mais ni oh du la agalé ci yalla directement mais dañ lay fexé ba nga am sirru dañuy fexé ba nga am mbot mbot mom la moy agalé ci yalla mom lañ nane tatahhar bima'il ghaib in kunta sasir wa illa tayammam bis-sa'id aw bis-sakhr wa qaddim imaman kunta anta imamuhu wa salli salat al-fajr fi awwal al-'asr fa hadhihi salat al-'arifin in kunta minhum fandah al-barr bil-bahr ma la serigne ci dal mi ngi melé école formation mo xam ingénieur la lay formé école bi la lay formé ba nga am diplôme ingénieur waye du mom mo lay wutal liggéey mais diplôme bi lay jox nak mo lay jox liggéey serigne yi tam daf lay jox sirru sirru bi nak mo lay jox fatul akba motax dal na nga yegg ni dal digënté talibé ak serigne ni len bolé lu yak la képp ku nek sa serigne tay nekkon na sa serigne djëm ci alamul arwah comme niko cheikhna ahmed tidiane min na waxtane ci xéla waxé won ben talibé bu mak bu ni wax ayyub as-sufyani da na ko duggal ci tariqa bi muy dégg dégg est ce que mo dugg damay xaar na entraîner na xaar touti na xaar ba am liggéey suma démé ba am liggéey na xaar ba am soxna suma amé soxna na xaar ba am benn doom na xaar ba am ñaar li dengue dengue rek cheikh ne ko mu sayyid sufyani bay sa dengue dengue bi xana xamo may sa serigne ci alamul arwah
nekkat sa serigne bi la sa yaay ëmbé sa yaay masnala ëmb ben yoon jëm ci téem bi yanu jugé ci téem bi yanu bërgol yanu yanu bëñ waar ndox fakkasalu daanu jital biir bi xott bitel diko xaar pour xott bitel bi rey la ci biir ma yëpp ko ci baax lu fettaxé fi ma fettaxé keuf sa yaay tek ko na le xott bitel bi xossi ko tuuti balaar sa bop bi do xolé sa digg bop bi amna benn ligit bo xamni musso xañ kenn musso la xañ mais bop bi amna ligit fofu la la dal demal la ko sa yaay Tayib Soufiane fakh dem wax ko yaay yaay ne ko kula ko wax do musso la ko netti mu ne ko kima ko wax moy serigne serigne ci di yaakaru jami di qutbul aqta di ghawsul ahwas di sheikh ahmed tijani mu ne ko wallahi wax na deug